jëlee nañ ci ibnu Mas'ud yàlla na ko yàlla suñu borom gërëm mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ci benn xadis mu ne du dagan ci maanaam ci benn jullit muy tuur deretu mbokk jullitam maanaam ci lu dul ñett sabab yi. maanaam sabab bi ci njëkk mooy koo xam ne dafa nekk ci guumu sëy maanaam koo xam ne dafa sëy ba noppi wëlbati ko dem di njaaloo. ñaareel bi mooy képp koo xamante se ni tamit dafa rey bakkan boo xam ne da koo tay boobaa lislaam day àtte ñi daal di koy rey. ak képp koo xamante se ne nii dafa bàyyi diineem dem di tàqalikook jullit ñi dem di ber diine boppam. kon ñetti sabab yi la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne su ko jullit bi defee lislaam day àtte ci kawam ñi rey ko. waaye bu dul ñetti sabab yi leneen lu dal ci kaw jullit bi yow amoo droit nga daal di koy rey. kon xadis bi Buxaari ak Muslim ñoo ko solo.